Seydi El Hadji Malick gàmmu gaa ngi bëgg a tàmbali nag. yaa Seydi Maodo Abdou waxaatal loolu dafa mel ni sol bi dafa bëri. nit ñëpp ni nii nu magal Seydi El Hadji Malick góor gi ñu wan yàlla wan ñu yonent bi bañ mel ni ci rasulillah yi lañ bëgg a joobe ci ay minutes yu gàtt joxe rajo bi. yaa Seydi kooku mooy suñu sang kokkan la Abdou. xaali mu ne ko yow mi nga xam ni yaay sama nijaay. wa cheikhi yaa ame jàll góor gi nee na ko yaay sama sëriñ. wa walidi waxuma la yaay sama sëriñ waaye walidi yaay sama baay. malaadi xam nga wéeruwaay day dëgër waaye am naa wéeruwaay bu dëgër bu ñu wax Alaaji Malick Si. wa isni yéen waa tant bi ku ngeen wéeru kuy seen sëriñ ku leen wan yàlla tàqale na seytaane wan leen Seydina Muhammad ba ngeen bëgg ko kooku mooy kan. murshidi mooy Maodo kon kooku murshiduna mooy Cheikhul Hadji Malick. wa wasilati wasilatuna dëggantaan ki ñu yóbbu ci yàlla ñu xam yonent ci mooy Cheikhul Hadji Malick. ila al malik al maabud kooku ñu yóbbu ilal malik ci ki moom lépp te kenn moomu ko moom lépp ñëpp mooy yàlla al maabud ki di ko ñu jaamu. jalla jalaaluhu ma gaayu yàlla moom rabbu samawati wal ardi wa afdali mabuuthin ki nga xam ni moo gën ci ñi yàlla yónni kooku mooy kan njool Makka. ila xayri ummati inna arsalnaaka shahidan inna arsalnaaka bashiran inna arsalnaaka nadiran inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa nadiran wa daa'iyan ila llahi bi iznihi wa sirajan munira. muhammadun al muxtaar muhammadun mooy yonent bi nga xamante ni al mahmudu al muxtaar moom la yàlla tànn. sawaay nuxbati haashimin moom mooy tànneefu bani Hashim mooy rasulullahi. wa sayyidina Tijaani bu bëgg Cheikhuna Tijaani. sayyidina Tijaani Abul Abbas mooy kan Abdou. a'zami qudwati moo gën a màgg ci royukaay yi mooy royukaay yi Abul Abbas. xadima Abil Abbas yow mi nga xam ne yaay liggéeyal Abul Abbas ko kan la Abdou. waaris sirri yow mi doon secret Cheikh Tidiane ko kan la Abdou. xazina yow nasraay mi nga xam ne yow yaa denc ay mbóot Abul Abbas ko kan la Abdou. tariqati umdati sama wéeruwaay bi Abdoul Aziz ko kan la. fala shakka anna bëgg Allah naa sikki sàkk ni yàlla def na leen Abdou. xasaka shaykhana yàlla jagleel na sunu soppe bi nan la ko jagleel. naib la taxfa yàlla jagleel na Seydou Hadji Malick ay may yoo xamante ne laa tax faa du nëbbu ci kan. ala li basirati xanaa kuy gumba bàyyi bañ la waaye boo xoolee boo xoolul wala dégg ni Seydou Hadji Malick yàlla may na ko. wa annakum haqqan wa annakum Abdou kenn lay waxal ni ko kum. wa annakum haqqan soxna na fi bu sëñ Babacar Mansour fa dasi chatun xayru muttahami xayaaki laahu wa bayyaaki nga ne. soppe Seydi El Hadji Malick Sy Maam Abdou ne wa annakum haqqan wa annakum da baax Malick borom bi jaww bu rafet ba borom yar ga borom xam yàlla ga borom taqwa kenn du borom zuhdu borom maarifa ga borom wilaya ga borom bi jaww bu rafet ba borom 40 ans 6 mois 0 fan bàyyi sëñ Maodo si borom xëtafat bi al ashwaaq dafa ñëw tim bàyyi ma Alaaji Malick ni ko yow mii xus li yu da yéeti jàppal sama loxo dama annakum haqqan annakum yow baay xaqan ci dëgg-dëgg xalibatu shaykhina yaa doonu Cheikhuna Tijaani abil faydi mawlana nga xam ne mooy borom bëbbu leeru yàlla ya Mawlana kii suñu sang fu ñu ko denc la. defini bulaydati xam nga Abdou xam nga fan mooy bulaydatu laaj ko sëñ Babacar mu ne war raw do inda bulaydatin kon defini bulayda bulaydati war raw do inda bulaydatin defini bulayda ay wa demal Abdou ya sayyidana qutal ibada jami'ahum xam nga woogaa yi bañ ñëw wuy si la nga ni leen man la dalul Alaaji Malick góor gi nee na Maodo bi mu wootee bañ ñu ko yow ba war a ni leen du man waaye kaa leen ma wax leen kan la jàpp suñu loxo kotti kol ni yollu tenk loxo tànk mbagg ba njàkkaru sidna ma amul leen gaa yi waajaa ngi sayyidana qutal ibada jami'ahum yow suñu sang bi woo mat nga gaa yi jëme leen fan ilallahi jëm leen ci yàlla fan qaado wala min afaalil mutawaati jadabtuhu fan jadaba jadatuhu fan jadaa kon topp naa leen gindi naa leen ñu gindeeku hadaytuhum fahtadaw maa leen gindi ba ñegg ci yàlla bi husni siyasati Alaaji Malick par violence mu ni non violence déedéet moo doon noo ko defee mu ni bu husni siyasati ànd ak politique boo xamante ni bu aisé bu équitable
zéro violence. liin demal. liinin liinin. xam nga liinin mooy lan. mooy da ngay nooy. waadaabin bëri na paa boo fekk ci kër naan paa bi dafa nooy paa bi nooyul daa yambar. Maodo bilirin du waxaatal Maodo ji. ayoon ñu ànd bokk Maodo bilirin biliinin. cig nooy. cig yaru. cig mën a jëflante. biliini fuqta jamii annaasi wal karami waa Maodo lu tax nga nekk ci kaw gaa yi foo jaar mu ne ci wàcc man tawaadaa lillahi rafaahu llah wala tusaayir xaddaka linnaasi wala tamshi fi l ardi maraha Cheikhul Hadj Malick dafa nëbbu boppam nit ñi wan leen yàlla moo tax yàlla ni ko yawa biliinin wa adaabin wa aadaabin ak i teggin wa ilmin ak lewet wa suudadin ak càng abdu wa xamli adaaw xoolal gis nga booy def ku ni la benn nga ni ko fukk doo dem gis nga boo bëggee jiite te ku ni la ee nga taxaw da ngay tardé Maodo wa xamli adal wara wa xamlu adal wara sha'nu rijaali xamlu adal wara fo man fadaaka sha'nu man ilal ilaahi tashammara sha'nu rijaalillah هذا الوراء كذا فليكن في حمل هذا الوراء كذا فليكن كذا فليكن من للإله تشمر حمد هذا Abdou dama bëgg ñu dem ci yonent bi maa ngi bëgg a joxe rajo bi لو جنب الفضاء